bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin tey mooy sunu bindu ñetteel ci silkul jawahir bu cheikh ahmadou bamba radiallahu anhu wa nafa al ibada bihi nee na faslun fi taxdiri min xubbi dunya bunt bi def ci jàngale wattandiku bëgg àdduna faslun lii ab dog la fi taxdiri ca wattandiku looga min xubbi dunya ci bëgg àdduna bu nu delloo ca ba nuy jàng masaalikul jinaan ba leeraloon nanu ko foofu ni ko sëriñ bi leerale woon waroom xam-xam yi leerale ko noona ñu bari dañoo jàppe bëgg àdduna rek buñ la gisee ngay sol ay bassin ay yére yu tabarkàlla yoo xam ne tabarkàlla dafa am valeur wala ñu gis la nga tabax kër gu rafet wala yor ay wata wala yu mel noona waaw bëgg àdduna moo ajuwul foofu nit mën naa ñàkk lool dëkk ci kër gu ndeysaanu kër gu tumuranke di yëkki mbaam di yëkki nàngam fekk moo gën a bëgg àdduna ñëpp da ko amut rek waaw da ko amut nit mën naa dëkk ci kër ga gën a rafet di war ca wata yi gën a rafet di takk ca jigéen ñi gën a rafet di lekk ku neex te fekk moo gën a dëddu sax kële moo gën a dëddu àdduna kële kon xéewal yi fi yàlla wàcce nga jëfandikoo ko loolu nekkul ne dañ naan yow dëdduwoo àdduna déedéet dëddu àdduna mooy àdduna bañ a nekk sa xol àdduna bañ laa jaral jalgati ndigali yàlla yi nga xam ne li ngay wut bu fekkee alal la bu dee àdduna dong nga tax waakay kon yow ma bëgg nga àdduna lépp loo xam ne yaa ngi koy wut bu fekkee àdduna dong nga ca xool nga xam ne yow daanaka buñ ne la dëgganul sax jaral na la nga xëtt ndigalal yàlla loolu dem wuti ko kon nag àddunaa tax jaamu yàlla moom taxatut kon lépp loo xam ne yaa ngi koy wut te nangu nga loola dox sa digganteeg yàlla sa digganteeg sa diine kon loola àddunaa tax waaw yaa ngi liggéey waaye liggéey bi kat wax dëgg yàlla xam nga ne dëgganut nga continuer dem kon yow àdduna ngay wut kon alal ja ngay wut àddunaa tax ndax dara yàlla taxatut yaa ngi liggéey bi kat boo koy def mënoo ko booleeg jaamu yàlla nga tànn continuer liggéey bi bàyyi jaamu yàlla ga wala doo ko def ca waxtu wañ la ko sante kon léegi lii moo la gënal wan nga ginnaaw diine ji léegi jublu nga àdduna bu fekkee alal jaral na la nga liggéey ko nu araam wala nga wor nit wala nga wax lu dul dëgg wala nga agressé nit jël àll wala yu mel noona kon kooko yow moom alal ja àdduna doo nga tax borom kër gu rafet gi bu fekkee ne kër gu rafetam gi lam ci jublu rek mooy wane boppam ak nangam nga xam ne moom bay wuja xel yàlla kon su boobaa kon àddunaa tax waa kay àddunaa tax tabarakallah waaye nag bu dee lépp looy wut ab jaarowaay la rek waaw da ngay liggéey bu metti waaye nag ci biir liggéey bi defoo ci dara lu naqare yàlla wala yaa ngi koy def yëmënta jàkk matati doomu aadama la te yaa ngi moytu loo man te it li tax ngay liggéey lépp ngir buñ ko xoolee day dellu ci yàlla ngir suturaal sax njaboot ngir dundal say soxna ngir nàngam waaw alal ji ngay wut di ko sañsee di takk ay montar takk ay nàngam lépp ngir feeñal xéewal gi la yàlla defal ngir sante ko yàlla rek a tax waaye taxut nga jàpp ne yaa gën kenn taxut ngay football ndigali saa borom yi tabarkalla kon àdduna nekk sa xol nga xam dafa nekk sa xol lépp looy wut ngir àddunaa tax ok subaa loolu moom bëgg àdduna la moo xam am nga war a amoo waaye ki nga xam ne nag ak lu mën a am ak lam bari teewul nag lenn lu ci nekk rek ngir wane xéewal yàlla wala ngir sant yàlla wala ngir mën a jekku jaamu yàlla la ci jublu wala ngir nàngam kooku leeraloon nan ko ok kon nu bàyyi ci xel kon bëgg àdduna ci xol rek lay nekk waaye daal saa yooyu wut dara loo xam ne ci àdduna la nekk nga di ko wut te wut ga nga koy wut jaral na la sax nga wóote jeeg sariya waaw dara na la ñun la lii sariya gisoo ko ni nga xëtt jàll loolu moom kon àdduna kese ndax ñaari fi nekk àdduna ak àllaaxira fi nekk bu fekkee àdduna la jaral na la wan ginnaaw àllaaxira su boobaa nag tabaarkalla man baa nuuran bidduja fa sa yandamu waaw ku jël àddunaam daal koy jënde àllaaxiraam kooka dana rëccu
dana rëccu mën naa bañ a rëccu léegi nag waaye dana ko defi fa sa yan dëmu la wax da ci indi siin nee na wa min alaamati mahabbatiha bokk na ci màndargay sopp adduna xubbul wilaayati bëgg ak pal wal qadaai ak atte wa muxaalatatul umaraa ak jaxasoog maanaam bëgg jaxasoog buur yi wala wazaraa yi ak seeni jaraaf mooy li ñu tuddee ministre léegi mooy jamxu wazir bokk na ci màndarga yi bëgg adduna mooy bëgg ak pal waaw bëgg ak fal ñu fal la fenn wala ñu jox la ne la yaay atte wala ñu jox la ne la yaay jiite nga ne waaw maa jiite daayira bi maa def nangam yooye nga xam ne daal da ngay bëgg jiite xubbu riyaasa nee na loolu day wane ne kii bëgg na adduna bokk na ci la koy wane tamit mooy bëgg a jaxasoog boor yi waaw boor yi adduna yi ak seeni jaraaf seeni ndaw ak seeni ministre ak seeni nangam nga bëgg di jaxasoog moom di am ak ñoom relation ngir lan ngir maanaam wute ko daraja wala wute ko adduna wala nangam ndaxam sax bu fekkee ne daa am koo xam ne dafa bëgg ñu fal ko ndax daa gis ne lii moom moo ko man tayit lam ci jublu mooy liggéeyal yàlla kon ba tey lañ waxoon rek kon bëgg adduna amatul foofu la sayidna yusufa waxoon waaw ij'alni ala xazaini al ard ndax inni xafidun alim waaw ba ko buur ba wooyee ne ko loo mën a jàppe ca nguur gi mu ne ko jox ma daal lépp lu jëm ci wàllu économique ak finance ak agriculture waaw wàllu mbay ak lépp lu yëkkati réew mi daal loolu moo xam naa jox ma ko ndax gis naa ne dinaa ko man ndax da ko xam bañ ko joxee gis nga nam ko def waaw dem na ba ñëpp adduna bépp dem di walwali di wuti foofu ak dund waaye daal ñi xam dëgg mbir mi moom dañ daa wattandeku ak palak lépp lu ko nduru ndax lee cay nekk ci ay ak ngir nit ki mën koo defee nañ bëggee loolu lu jafe la sëñ bi dana ko wax ci kanam tuuti dana leeral ne lii lépp bañ koy wax nag mooy ka jaarut yoon wa qaala waxoon na annabi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne xubbu dunya bëgg adduna rasu kulli xatiatin mooy bopp bépp ñaawteef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëgg adduna nee na mboolem ñaawteef yépp ci lay juddoo nit ki bu xasee bëgg adduna rek ñaawteef bu dee mën na koo def boo seetee kii mooy yàlla adduna dong ko tax a jóg ki dem bay njaalo dafa xool bànneexu boppam kese daal di njaalo kii këf saagob jàmbur xalaatul ne kii borom xalaatul nangam xalaatul ne lii dama su ma duggee bàmmeel déedéet moom daal naa noos rek naa jël alal ji jënd ci nangam kese loolu la xalaat kon bëgg adduna mooy bopp bépp ñaawteef kay liggéey boo xam na ne liggéey bi sariya da koy tere mu continuer ca gis nga mi ngi noonu waaw mi ngi noonu wut gu muy wut adduna ak bëgg ko bëgg a dajale bëgg a mel nenn moo tax mu dem ba jaral ko mu jaar ci yoon woo xam ne baaxut wa man araada képp ku bëgg an najaata mucc min al maasiyati ci ak moy fala yuxaalit bu mu jaxasoog ahlaha ñooñ adduna nee na képp koo xam ne bëgg nga suñ borom musal la ci ak mooy yàlla bul jaxasoog niti adduna yi ndax ñoom lu ci ëpp seeni mbir waaw na ko suñ ko waxee woon ca téere ba rawdu shayatin waaw seen kër yi daanaka fa la saytaane di entraînement fa la saytaane di féexloo jaxasoog ñoom ba rëpp mucc lu jafe la waxees na ne uxiya wax yu woon nañu ila Muusa alayhi salaam ne ko laa tujaalis bul toogaaleeg ahlal ahwaa'i ñooñ bànneex fa yuxdisu ba ñuy sos fii xalbika ci sa xol bi maalam yëkkun lu ci amutoon yonent yàlla Muusa li muy doon ab yonant nee na wax yu woon nañ ko ne ko ñi nga xam ne ay nit yi adduna la nga xam ne nit yi bànneex rek lañ nee na dela wattandiku di toog ak ñoom ndax boo wëttandikul sax mën nañ la caa yóbbaale ku toll ne ab yonant waaw boo wëttandikuwut mën nañoo sos sa xol bi dara loo xam ne amu ca woon bu dee yonante yi ñooy wattandiku ak a moytu waxantu maag nag tabaarkalla te ñoom ay isma la ñu am mooy yàlla musal na leen ci def bàkkaar gis na yonante yàlla Yuusuf la mu waxoon ba muy ñaan boroomam subhanahu wa taala ba ko jigéen ñooy sàkku ne ko boo ma musalut yow yàlla ci pexe jigéen ak nangam li ma wóor rek mooy dinaa leen fekk ci su ko defee danaa bokk ca ña nga xam ne dañoo sànku tam moo ne ab yonant la waxaala waxoon na sahlun ku tudd sahl te moo di sahl ibnu abdullah nee na woon na lan kilifa gu mag la woon doon boroom xam-xam nee ñu dafa waxoon ne man daahana képp koo xam ne dafa
nooyalante dafa laamisoog dafa jaxasoog mubtadi'an aji jëf-jëfi bidaa mubtadi' waaw salabahullaahu yàlla rekki ko yàlla dindi ci moom xalaawata sunna ni neexiiti topp sunna waaw ne ñi nga xam ne dañuy topp bidaa mooy loo xam ne amul cosaan ci diine nit ki sos ko nekk ci na defe ne mi ngi jaamu yàlla doonte nuru na lu baax loo xam ne amul cosaan ci diine wuute na ak njàngalem yonante bi mënoo ko caa xiyaas mënoo ko caa def dara ba mu tolloog moom te loola di ak jaamu yàlla kooka doonte ka koy def da koo jàppee jaamu yàlla kooka musiba la na ko yonante bi jàngale woon ca hadisam bu siiw boobee nee na nag képp koo xam dafa yor jikko jooj yow ngay jéem a def mudaahana daal mooy mel ne kuy xaritoog moom nangam doonte yaa ngi xaw a wattandiku sax naan nangam man damay masla déedéet waaw xanaa lu dul mu nekk koo xam ne borom xam-xam la te xam ne ne lii muy def jaxasoo gi mën na koo jariñ te xam ne ne kii mënu koo yàqal dara ok lakin mudaaraatuhum qad nudibat kama bi nassin fi hadisin qad sabat képp koo xam ne nit ñu mel noonu kuy topp bidaa kuy topp ay caaxaan ñi nga xam ne day mel ne jeneen diina ju bees lañ indi seeni mbir indi sos yi diina lu kenn xamutoon nee na ñooñu moom da nga leen a war a boo nekkul borom xam-xam rek da nga war a maadu seeni mbir dagg leen complètement waaye bul jéem a dem di masla ak ñoom léeg-léeg nga defa dem ak tey xam nga ne lii ñu def gëmoo ko maanaam boo toogee ne ñii ci ay caaxaan lañ nekk te bu la neexee dem fa ngir bëgg alal wala ngir bëgg wane ne lépp benn la déedéet loolu dee su ko def nee loolu képp ku ko def yow mi toogaaleeg moom rek ak di jéem a masla ak moom nee na neexee di topp sunna dañ koy dindi ci yow mu demee ci maqaalixu niiraan sëñ bi waxoon na la ko ne wax na lëndëm yi am ci topp bidaa day fekk leeru topp sunna day fekk leeru topp sunna is jumia al xayru fi littibaa'i wa jumia al sarru fi libtidaa'i lépp luy lu baax dañ koo dajale ci topp sunna yonante bi mboolem lu baax rek jàngale na ko dara mënta génn ci moom lépp loo xam ne génn na ci njàngale bi yonante bi nag loola moom lu bon la te yàlla saa borom mi ngi ko boole lépp ci ñàkk topp yonante bi alayhi salaatu wasalaam rek wa fil ibris nekk na ci téere bu tudd zahabul ibris defe naa bari na lu ngeen ko doon dégg ca masaalikul jinaan waaw cheikh muhammadin al muxtaar moo ko taalif boo ko ci waroom xam-xam yi yu mag a mag zahabul ibris fi tafsiri kitaabillahi al aziz tafsir la kon nee na moo tax ma ne lil yadaali andi na ko sax ñeel muhammad al yadaali nee na kama yajibu nim ware tajannubu ahlil bidaai wattandiku sori ñooñ bidaa wal ahwaayi ak ñooñ bànneex kazalika niki noonu tamit yajibu dana war tajannubu muxaalatati tatil umaraa'i wattandiku jaxasoog buur yi wasalaatini ak buur yi ba léegi lima fiha ngir la ca nekk min fasaadi diine ci yàquk diine zahabu ibris nee na ni nga xamee ne ahlul bidaai ñooñ bidaa ak ñi nga xam ne seen bànneexu bopp dong la ñu topp seen dara dëppoot ak diine niñ leen war a wattandikoo noonu tamit la jaadoo wattandiku di jéem a jaxasoog boori adduna yi nga xam dañoo maanduwut lu ci ëpp ci seeni mbir ci mbiri askan bi rek lañ koy dundee ndax nee na loola day yàq diine waxaa yëgal ne ana man nag Sëñ Tuubaa uridu dinaa rotal huna fii mooy dinaa fi indi rek min al ahadis ci ay hadis wal asaari ak ay asar maa loo xam ne yujibu dana waral alxasara wattandiku ga wan nufuura ak foñ ga minhum ci ñoom nee na fii dinaa la fi indil ay hadis ak ay nettali waxi saxaaba yeeg waxi nit ñu baax ñi dinaa la ci indil loo xam ne loolu boo ko xoolee da nga xam ne wattandiku bëgg adduna ak wattandiku jaxasoog buur yi ak daw leen loola lu war la asar nag léeg la ñu wax ko ba nag jublu ci hadis waaye kon ndegam indi na fii hadis bu tuddee asar rek dañuy xam ne kon mooy nettali yi nga xam ne saxaaba yi ñoo koy wax ci seen xam-xam te baafuñ ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam yëkkatiwuñ ko jëme ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam naka noonu am na ay xikaayat yu bari ci ay waram xam-xam yoo xam da koy indi fa fi hadis yi nekk na ci ab hadis mu ne sa yakunu xalset naa nekk baadi ci sama ginnaaw salaatinu ay buur alfitanu fitna ya ala abwaabihim ca seeni bunt ka mabarikil ibili ni ki góorkaay giléem yi laa yoxtoona du ñu jox ahadan kenn say am dara illaa axasu lu na jël nañu min diini ci diine mislahu lu toll ak moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu nee ñu ma ngi ci al mustadrak ala saxiixayn lil xaakim nee na sallallahu alayhi wa sallam sama ginnaaw day dana bëri ay buuru adduna yoo xam ne buñ mënoon a gis dañuy gis ne fitna dafa mel ne ma ngi ci seen buntu ya
saa yoo duggee fitna topp la. ay buur yoo xam ne ragaluñ yàlla defaluñ dara yàlla fitna ni muy nekk seen bunt yi mi ngi mel ne rek nga fekk fu ñu war a yeewu gileem buñ fa yeewee gileem yi na fa gileem yi di dajaloo ni muy bare ne na fitna noonu lay nekkee ci seen buntu kër yi. képp koo xam ne dugg na fa nag ngir wut dara ci adduna na la wóor ne lépp luñ la fa jox jël nañ sa diina lu tol noonu. waaw buuru adduna lépp lu mu la jox jël na sa diina lu tol noonu ndax boo fa demee yu bare bari doo ko nangoote da ngay wattandiku. waaw da ngay wattandiku ngir dem fa am saw fit lu bare bari wax buur ba dëgg jaar la ko dëgg daa yombut. waaw daa yombut de kon nag lu ci bari rek da nga noppi ci loo wër ta noppi wala nga wax loo wër ta wax wala nga maslaa foo wër ta maslaa wala nga gis lu diine tere mu def ko te yow doo ko ñemee wax tabarkàlla ko subaa nag wàcc nga sa diine wala ñu jox la dara loo xam ne dan la tee wax dëgg. wa qaala wax na ibnu mas'udin radiyallahu anhu nee na yadxulu dana dugg ar rajulu waaja ala sultaani ca buur ba wa maahu fekk ànd naag moom diinuhu diineem fa yaxruju muy génn wa ma maahu te du àndateeg moom shay'un dara. wa qaala waxoon na al fudaylu ibnu iyaad nee na kun naa nekkoon na nataallamu di jàng ijtinaaba sultaani sori buur yi kama nataallamu niñ doon jànge suuratan aw saara min alquraan ci alquraan. ibnu mas'ud moom maaruf wax dëgg yàlla ku ñu xam la saxaaba moom tabaarkalla nee na nit dana dugg ci buur ngir dafa faj aajo ba muy dugg ma nga ànd ak diinam ju man sëkk waaye buy génn rek diina jëpp dem ndax yam fay jëfandikoo ak yi ma nettali léegi. ku baax ku ñu tuddee Fudaylu ibnu Iyaad nga ne bokk na ci salaf ñi nga xam ne dañoo siiwoon lool dëddu adduna ak sàmm ak mbaax. nee na wattandiku buuri adduna yi day nun dañ ko daan jàng di ci tàggatu ni nga xamee ne noonu lañ fonke jàng alquran ni ñuy sonne ci jàng saaru alquran ngir la ca nekk ci màggaay ak nangam nañ ko daan fonke noonu lañ daan bàyyee xel tamit wattandiku jaxasoog